أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di bëgg bu baax di kontaan ci topp gi di wax ni ñu ngi leen di wax ngeen gën di woy di abonné wu rek di partage vidéo mbokk yi ngeen ñëpp man di ci jot ci jariñ incha allah. boo defee tey ñu fas yéene indil leen ay sirru waaye ay secret bu am solo ci maanaam ubbeeku ci wërsëg ñu koy tuddee Fathul Wahab. mu doon sirru bu am solo boo xam ne képp koo xam ne gis nga ko mën nga daal di koy def ci kàttanu suñu borom. boo ko defee yàlla dina def na ko ubbeeku ci wërsëg bu la yéem lool, boo xam ne bu la jaaxal lool lay doon. boo defee nga jàpp sell nga toog jublu xibla bind bismillahi rahmaani rahim nga bind ko 1111 maanaam junni ak téeméer ak fukk ak benn nga koy bind 1111 basmala. soo paree nga bind alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka ni mu jeexee nga bind ko juróom ñaar fukki yoon maanaam 70 fois. waaw da nga bind basmala junni ak téeméer ak fukk ak benn bind alam nasrah laka juróom ñaar fukki yoon 70 fois. bu paree nga xooj ko def ko saafara, def ca suufu ndéeg maanaam foo xam ne fa lay ndox ma di yem lu ci mel ni géej, ci tefes gi noonu mën nga fa tibb ca suuf sa. incha allah rabbi nga def ko ci saafara si ak lu ci mel ni reeni xolom. boo demee ci jaaykatu garab yi dañ koy jaay. reeni xolom ngay wut ak suufu foo xam ne fa la ndox ma di yem lu ci mel ni géej, nga boole moom sangoo ko juróom-ñaari fan wala nga sangoo ko juróom-ñeenti fan. di sikkar nag li nga bind moom ngay sikkar boo sangoo ba génn da ngay toog sikkar bismillahi rahmaani rahim 1111 ak alam nasrah laka sadraka nga sikkar ko 70 fois. noonu nga koy defee ba cangaay la mat. su matee rek yàlla dana la ubbi bu boo xam ne dana la yéem lool. mu doon lu am solo waaye lu wér ñu nga xam ne ko di ci la di wax ngeen gën di wéy di abonné wu di partage vidéo mbokk yi ngeen ñëpp man di si jot ci jariñu. di wax ne am nañ fi téere lasraar jaaru bayra wërsëg téere yi am na PDF ñi ko soxla woo mën moo def si daana ko mën a am ci seen WhatsApp. mu doon lu am solo ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.